dafa ne kitaabun bihi nërjoo minallahi rahmatan te yërmaande rek mooy li ñuy yóbbu àjjana waaye wa in kuntu fii raybin mimma nasalna ala habdina faatoo bi sooratin min mislihi ci alxuraan la ko yàlla waxe ne bu fekkee ne nekk ngeen ci li ngeen di sikki sàkka ci lii ma wàcce ci sama jaam bii di rasulullahi na ngeen andi lu mel ne saaru alxuraan dafa mel ne sëñ Tuubaa fii la tontoo mu ne ko wasim na nga aar mu ne ko koy aar mu ne ko haddaka sa jaam bii rasuli xadimeka kii fas yéenee liggéey kooku ngay wax ne bu am sikki sàkka ci moom fii kullu shay'in maa yasuuhu lu koy naqari aw yadruhu fii kullu shay'in maa ilaa duxulatil jannata fii leen ko yëkkatee mu dem naa gis oto sax boo bëggee mu aaru ñu ciy bind wallaahu yaxsibu minan naas waaye xamuñu lu ko tax a jóg di nga gisu am néeg ñu bind ko waaye xamuñu lan moo ko tax a jóg yonent bi yàlla suñ borom moo jàkkaarloo moom ne ko li nga xam ne yónnee naa la ko nga war koo jotal ci nit ñi nanga ko jotal yaa Rasulullah yow la wax li ma wàcce ci yow nga man koo jotal ci nit ñi nanga ko jotal dinaa la kaar ci ayu mboolem nit ñi ci barkeb wallaahu yaxsimuka minal naas mu ñëw ne ko maa ngi lay ñaan yow yàlla mu ne ko ci lan mu ne ko man te ka nga xam ne wax nga li jëmmam jë ne ko wallaahu yàlla yaxsimuka dina la aar minal naasi mu ne ko xasamtuha jàpp naa ci baat ba nga wax def ko xasunika muy aaraange bi xawli saalikal xawli ci wax ja nga wax ne aar nga rasulullahi ci laa bëgg nga aar ma ca yàlla ne ko aar naa la mu daal di fab waaw ga nga xam ne ci la yàlla binde wallaahu yaxsimuka minal naas mu ne waxaani xafiisun xaahirun jallamaanihu jamihal asa wal xayru lil yawma taa'ihu mu ne waxaani aar na ma xafiisun yàlla may aji aar ja alxaar ki nga xam ne mooy doon te dotal na samay noonu te waajooju maaye fu mu ko note mu ne bi xawli saalikal xawli te wax ja nga wax ne aar nga fa rasulullaay fa may aaral mu ne ko lan moo tax ba muy jiitu mu ne ko wax si waaye bi mu ko aaree mu ne waxaani xafiisun waaye dafa am lan loo xam ne dafa topp ca wax ja daf ne yàlla bi mu ko aaree ba pare daf ne ko jamihal asa mboolem lori noonu yi aar naa la ci yow Sëriñ Tuubaa waaye lil yow ma taa'ihum mboolem bisub tey képp koo xam ne mbindeef la di wax ashadu an laa ilaha illallah topp na mu ñëw ne lii maa ngi ko amee ci kaaraangay rasulullah daan ne limaahin basirin sànn ko sama xalima ak sama daa ñeel na rasulullah te duma way keneen ku dul moom limaahin basirin aji weeg ja nga xam ne mooy albasir te yàlla ko tudde mu waaj nee na kooku aar na ma ci kaaraangeem mu ne jaraa la say faral baraaya lahu bihi mboolem mboolem tànnee fi yàlla yi lan doon wut ca suñu borom mu ne jaraa nee na waxit du mooyu leen wut si man sëriñ la moo ma jox ko jaar bismillahi rahmani rahim asbunallahu wa ni'mal wakil sallallahu ala muhammadin barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul